waaw daanal himma day mel nag coow li ma la wax léegi de naan guerre bi di ko arrêté dafa am suuf li ñu naan mën li si aw xafa Trump xantaw ji darba xaskar yi li Iran kan mooy ki xam moo arrêté Trump ci frappe militaire bi nga xam ne na ko def ci Iran kan la waaw li ñuy wax na dañuy wane ne kat état yi nga xam ni ay traître lañ ay warkat lañ dañu ñoo ko arrêté mooy li mel ne ay Arabie Saoudite ak Émirats ak seen mbokk yooyu dañu ñoo arrêté guerre bi de te loolu nee nañ du dëgg ñoom arrêté wuñ guerre bi de déedéet li Amérique bëggoon def benn état boo xam moo ko tere Trump amut waaw doonte nag état yi yëpp sàkku nañ ko bu baax a baax pour mu bañ a def loolu taal aw ay ci golfe bi ngir xam nañ ne kat loolu bu dóoree Iran ne mën naa am son bi mën naa tàkk complètement waaw te it ñoom ñooñu xam nañ ne seen wax ci sàkko ci Trump loolu moom xam nañ ne moom amul benn sens ndax Trump moom ci wàllu ni mel ak xalaatam ci wàllu politique ak ni jëmmam personnalité mel doonu koo xam day respecté xalaati benn état digluwut avertissement kenn waaw moom day dem rek ak i discours am ak i inimim yoonam nekku ci waaye daal li nga xam ni mooy li arrêté Trump effectivement daal dëgg-dëgg du jàngee ne position politique la boo xam ni mooy na daal da ko am wala médiation régionale déedéet mooy choc technologie bi am choc bi am ci wàllu technologie loolu moo waral Trump ne tekk astut waaw ndax Iran dafa indi benn choc technologie boo xam ne nii ci wàllu scientifique ak ci wàllu théorie ak ci wàllu brouillage ak force boobu mu ci am ak ci wàllu communication boo xam ne dafa lënkoog internet ci spatial bi ak ci wàllu satellite bi nga Starlink ak échec guñ mën a échec ci communiquer doxal li ñu war a doxal ci biir Iran ak ci zone boobu nee nañ loolu mooy li nga xam ni moom mooy facteur principal bi nga xam ni moo arrêté Trump ndax ni ñu waxee mooy day mel ne jamono jooju nga xam gaa yi ñu ngi waaj gis nañ ñoom seen ñoom Amérique ak seen mbokk yooyu noonu ñu àndal seen communication dëgg dama tut waxuma la ci biir Iran rek de nekkati yoo Iran dafa def ay waaw noddu gi de moom xanaa dama bàyyi mu daan dama pause audio bi daal àggale waaw ginnaaw bi noddu gi daanoo ni ñu waxee daal li ko arrêté dëgg-dëgg mooy wàllu brouillage bi nga xam am na ci wàllu technologie communication bi nga xam daa am lien ak internet spatial bi nga xam ne moom la américain yeeg ndax gis nga booba keroog rek France nee na woon dafa yóbbu ab système waaw waaye loolu mu jut jàll Starlink boobu dafa échec ci communiqué ci biir Iran ak seen agent yi mënutuñoo jot kenn loolu nag xam nga dafa compliqué muy technologie boo xam ne ab pàcc la nag ci système commandement boo xam ne Amérique da koy doxee doon yoo xam ne système yu sophistiqué la yooyu nag dafa paralysé woon développement boobu Iran lancé nag mooy li sukkaloo conseil Trump yi nag ba dugal leen ci njàqare loo xam ne dañ ne far force nag affaire nañ ko tegaat suuf ndax ubbi na buntu boo xam ne nii xam nañ ne luy mën a nekk waaw scénario yëpp mën naa jëm tëru ndax mën naa am ne kat Iran est-ce que benn missile yoo xam ne nii yu sophistiqué la yoo xam ne nii mën naa supériorité technologie bi nga xam ne Amérique am na ko ci wàllu baare boppam ak def li mu bëgg a def waaw loolu nag mu nekk pàcc bu am solo bu am importance te yooyu yëpp nag di am doon woon loo xam dafa nekkoon ci calcul Amérique waaw ndax Iran wane na ci guerre du Sud bi am na capacité ak kattanu gu am solo goo xam ne mosu koo jëfandikoo xam nañ loolu te lam jëfandikoo woon sax ci biir guerre boobu gis nañ ne arme conventionnelle la jëfandikoo ndax xamaloon nañu Iran yeneen missile ak yeneen bagage yoo xam ne nii gis nañ ne guerre du Sud bi lalu ko waaw te gis nañ ne guerre du Sud bi arme conventionnelle yi nga xam ne doon ko jëfandikoo day pénétrer système défense yi Israël yi bi toppaat tamit pénétrer na défense yi nga xam ni moom lañ tegoon ca base Hudayda ba àgg na ci objectif am nu mu ko bëgg a àggee na fa mu bëggoon a àgg na fa
kon nag loolu day wane ne am message bu leer nañu la boo xam ne nii àgg na ci Trump laajut nag ay yeneen détails moom loolu moom leer na waaw kon nag njàqare li précisément loolu la ci biir administration bu Amérique waaw ndax gëm nañ daa Iran mën naa am Iran ne yeneen missile yoo xam ne yu intelligence la yoo xam ne am solo la ak système orientation ak système brouillage boo xam ne nii bu jéggi doy la moo tax nga dégg sax ñu naan ay Chine nag ay Iran ko jox ay kii Chine nag ay Russie yooyu waaye nekkatoo loolu ñoom ñoo koy waxee noonu rek ñoo wax loolu waaw léegi bi ñu toppaat tamit mooy comme mbir mi complication boobu yi am ci wàllu coupé communication bi waxuma ci biir Iran rek waaye li nga xaw a jege foofu yëpp nekk ñoom mënatuñoo doxal affaire système d'apprentissage ñoom duñ ko wax ci kaw ñu ko nangoo wax ba ci toppaat ba ci ay seen boori Xubrus ak lenn ci Europe sax seen communication dafa am jafe-jafe xam nga fan keroog boobu maa ngi dégg ñaan nu mu tudd ji wàllu internet dafa am jafe-jafe xam nga fan nekk loolu moo ko waral dañ ne loolu amoon noonu nag mën naa indi yeneen daas yoo xam ne ñëpp a dugg ci biir waaw kon nag jéem a daaneel régime Iran bi mën naa indi tension ak ay jafe-jafe yoo xam ne bâche yooyu nekk foofu yëpp ak seen alliés mën naa indi dégâts yu ngande yoo xam ne nii kenn du ko mën a mesurer waaw te it boobaa duñ mën a riposte Iran ci loola waaw kon nag loolu moo indi ay rëng-rëng ak i jafe-jafe ci biir Amérique waaw loolu nag Trump ëtt na ko moo xam ci wàllu xel la moo xam ci wàllu politique la moo tax na mu dellu gannaaw waaye du caagi ne Trump daa dellu gannaaw ngir respecter ay alliés wala ragal waa golfe bi wala ragal ay surprise li mu ragal rek mooy surprise technologie bu Iran boo xam ne mën naa wëlbati balance yi te mën naa tax ba Amérique kat weg gi ñu ko wegoon ak ay adversaire am wekk ko ci adduna bi mën naa yàq lu bëri loo xam Amérique du ko mën defaraat du ko mën réparé waat mën na lii laa gëm lii moom mooy problème bi ndax li ko war a mooy guerre jamono ji moom kenn mënu ko def te wàllu technologie contrôlé woo ko 100% ndax lépp technologie lay dox ndax ku ne xam ne ne kat technologie mooy lay wane lii ma nga fee lii ma nga fee lii ma nga fee ndax communication moom force mu dox waaw ba ci avion yi nga xam ñoo ne ci kaw jaww ji sa naaw avion bépp boo xam ne yow ñàkk nga contact da ngay mujj daanu ndax doo xam foo jëm loolu nag day problème boo xam ni te bu leen fàtte ne ay 2004 5 bu ngeen fàttali ko am na benn avion boo xam ne ni buy jaasos la boo xam ne avion espion la bu jaaroon Iran bu yàggoon ci jamonoy Obama xawma waa source bu seexa naa woon ma ne source bu xawma Obama ñaar waaye daan di bi mu jaaree biir Iran jaar fa xel ndaw dañ ko wàcc suuf daaneel ko dañ ko wàcc suuf ci technologiquement rek dañ ko wàcc suuf nga xam ne dafa bëggoon jaar pour xam nga dañ koy defee noo xam ni mën naa jaar jaww jàll rek jël fa xibaar yu bëri waaye dañ ko wàcc suuf ci wàllu technologie kon nag li ñu ñaan rek mooy yàlla dimbali waa Iran ba pexe yi ko noonu yi pexeel yàlla musal ko ci bu ñu waxee ne ñaan si ne ko jox ay bagages yi yëpp France Macron bon mi naan day jàppale waa Iran ci ay naama yooyu waaye ñoom li ci kaw ak li ci suuf moo tax gis nga faay fan yëpp ñi dajale waa seen troupe bëgg faa sotti ay militaires yu du jeex te Trump nee na moom gis na ne daal militaires yi foofu noonu moom mën leen mettre en danger seen diggante Iran moo tax gis nga ñi noonu daal yàlla baax na waaw daal lii mooy li ma leen doon wax Iran dafa paralysé service internet Starlink ci jëfandikoo ay jumtukaay brouillage militaire lii de mooy yëf yi ndax am na ay sources Iran yu ko wax ne république islamique Iran bi daal jëfandikoo na ay système brouillage militaire yu secret yu sophistiqué pour paralyser internet bi nga xam ne nii muy aju satellite boobu yi nga xam ne nii homme d'affaires bii bu Amérique Elon Musk moo ko moom xam nga gis ngeen xam Elon Musk ak Trump moom duñu laale waaye Trump nee woon da ko dalal loolu demel bi gàttuma dara nag xaw ma Trump daa mer xaw ma keroog boobee ngeen dégg ñu ne dana ko dalal kii nga xam ne sax mooy ministère de la guerre bu Amérique bi si dalaloon na Elon Musk xanaa loolu lépp mooy yow kat Elon moom ñu ne yow àndoon la léegi am solo mooy jàppale ñu daal ba lii ñu bëgg am ku ne xam ne foofu moo daa échoué moom loolu moom ku ne xam na ko moom ndax lañ bëggoon ñoom gis nga Trump mbon bi rek nee na moom da leen jàppale waaye gis nga woon nii li Iran ñoo ko wax Starlink boobu yi Starlink da nga xam nga ay xeet lu mel ne ay biddew la doon rek mooy xeet satellite la boo xam ne nii intelligence artificielle la entreprise bi nga SpaceX nag moo koy kii pour mën a fournir
wàllu communication ak jokkoo yu mel noonu ay junni satellite ñoo aju ndaw waaw mu doon loo xam ne nag mën naa recevoir lu bëree bëri mën naa jël lu bëree bëri moom Starlink boobu noonu ndax Starlink bi xam nga ay jamono dugaloon nañ ko bande Gaza waaw muy loo xam ne fu ne ci àddina mën a faag fu ne bokk ci ëpp solo Elon Musk moom ko waaw nga xam ni dañ leen bépp barab boo xam ne xaj nañ ko internet rek mën nga faa yóbbu waaw loolu nag ay junni satellite ñooy bootu waaw ci suuf sépp nag ak fu mën a doon léegi nag Iran moo yëmut ci buure ko rek ci Iran yem ci dafa am yeneen barab yoo xam laal na ko ci àddina bi loolu nag day mbir moo xam ni ñoom xam nañ ne mooy loolu waaw ñu koy jëfandikoo internet nga xam ne daanaka écrit nag 40 états yoo xam ne nii ñu ngi koy jëfandikoo yàlla yàlla toroxal Amérique ak Elon Musk ak ñun ñëpp rek